réew moo xam ne réewum démocratie la te it dafa am ay charte yoo xam ne daf ko signé yi nga xam ne dafa tax dafa war a méngoog charte yooyu te bu loolu passé nag dañu nekk réew moo xam ne dañu bëgg toujours nekk état de droit maanaam réew moo xam ne ci yoon lay dox ci yoon lay tënku loolu ñu dolli ci ne boo nekkee état de droit da ngay bëgg toujours di préserver li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi alalu réew mi nga di ko saytu di ko protéger loolu moo tax kilifa yi suñu kilifa réew yi bi ñu demee ba diir ñu jàpp ne maanaam lépp loo xam ne pour xeex mbirum ger wala loo xam ne dafay salfaañe alalu réew mi pour ñu xeex ko xeex bu efficace dañuy jël benn branche boo xam ne nii dañu fay teg ay magistrats yoo xam ne seen spécialité seen liggéey moo nekk di xeex loolu di ko càmbar di ko topp ngir ñi koy def ñu mën leen a teg ci yoon alalu réew mi ñu mën koo delloo si ci gafaka réew mi loolu moo tax ñu voté la loi sur le pôle judiciaire financier pôle boobu nag li ko tax a jóg wax naa ko léegi mooy topp képp kuy nasaxal alalu réew mi wala alalu jàmbur yi pour que ñu àtte la maanaam ñu saytu ko ñu àtte la teg la ci yoon bu fekkee yoon dafa la war a daan ñu daan la bu fekkee yoon dafa la war a setal ñu setal la loolu nag bi ko yoon tegee am na ay compétences yoo xam ne pôle judiciaire financier bi dafa am ñu bokkal ak yeneen naataangoo tribunaux yi nga xam ne ñoo fi nekk ak procureur yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom lañ fi fekk waaye am na itam ay pàcc yoo xam ne ci pôle judiciaire bi rek lañu ko féetale nga xam ne ñoom rek ñoom ñooy topp loolu moo tax bi ñu installé pôle bi depuis le 17 septembre 2024 enquête yu baree bari jot nañ ko ubbi am na ci yoo xam ne ñu ngi ko confié woon section de recherche yooyu yi nga xam ne ñoo ci des enquête yooyu dinañu ko boucler fii ak weeru avril bii di dee bu neexee yàlla am na ci bu ñu joxoon section de recherche Thiès boobu fii ak suba dinañu ko boucler ndax fii mu ne nii am na ñoo xam ne ñu ngi leen téye ngir loolu am na bu ñu joxoon section de recherche également bu Saint-Louis ñu ngi ci liggéey boobu mais yu bëri yu am solo joxoon nañ ko dikk ñoom def nañu liggéey bi li ci ëpp ba boucler ko jébbal ko procureur ba procureur en fait saisir juge d'instruction yi loolu moo tax sax bi ñu jotee référé Cour des comptes bi ñu càmbar ko def ay lettres de saisine daal di saisir la division des investigations criminelles pour que enquête yi war ci loolu rapport Cour des comptes bi cette unité d'enquête là def ko booba ak léegi maanaam bi ñu installé pôle bi ak léegi jàppagum nañ fi lu mat 200 téeméeri nit ak juróom-benn fukk ak ñaar ñu indi leen présenté leen procureur ñu jébbal leen ci juge d'instruction wala ñu àtte leen nit ñooñu ñu arrêté ñëpp nag ñu ngi leen arrêté ci lim bu mat 200 téeméeru dossiers yoo xam ne manqué na juróom-ñett yoo xam ne depuis bi ñu installé pôle bi ba léegi pôle bi traité na dossier yooyu maanaam 200 téeméeri dossier ak juróom-ñeent fukk ak ñaar traité nañ ko bi ñu installé pôle bi ak léegi 200 téeméeri dossiers yooyu ak juróom-ñeent fukk ak ñaar mu ngi tëddee nii am na téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yoo xam ne mu ngi jóge ci unité d'enquête yi am na téeméer ak ñaar fukk ak ñaar yoo xam ne ñu ngi jóge ci juge d'instruction tribunal de grande instance parce que dañu jàpp ne dossier yooyu dañ leen ko jox mais du seen compétence donc ñu yónnee ko pôle bi am na ñaar fukki rapport scientifique yoo xam ne jot nañu ko
am na 8 rapports OFNAC yoo xam ne yëpp jot nañ ko yooyu yëpp li ci war yoon def na ko pôle judiciaire bi mu ngi ci yi ci ëpp jébbal nañ ko juge d'instruction yi ñu ngi def seen liggéey dossier yooyu yëpp nga xam ne jot nañ ko nag te topp ko lii résultat yi lañu ci am ci juróom-ñaari weer yooyu am na juróom-ñeent fukk ak ñaari oto yoo xam ne saisir nañ ko am na fukki titre foncier yoo xam ne ñu ngi nekk diggante Rufisque Thiès ak Mbour yoo xam ne également saisir nañ ko am na ñaari titre foncier yoo xam ne également ñu ngi ko inscrire provisoirement au nom de l'État maanaam tur yi mu nekkoon jëlee nañ ko ci inscrire ko ci turu État de façon provisoire am na ay gaal ak ay moteur yoo xam ne saisir nañ ko yoo xam ne ci affaire immigration clandestine bi la ñu ko jàppe loolu mooy bien yi nga xam ne lu ñu jot a saisir la ci suñu liggéey ci mbirum alal mi nga xam ne dugg na ci keesu État bi am na ñaari weer da jàkkaarloo woon na ak RTS ma ne bi ñu installé pôle bi ak léegi am na 2 milliards ak genn wàll goo xam ne lii saisir nañ ko lii ay nit cautionné nañ ko ñu dugal ko ci keesu nguur gi tey jii bi may wax ak yéen li nga xam ne saisir nañ ko ci alal wala nit ñi cautionné ko au niveau du pôle judiciaire financier mu ngi toll ci 15 milliards tey fi may wax ak yéen loolu nag ñu ngi ko def ci juróom-ñaari weer li ma bëgg a wax rek pour ma terminer mooy maanaam xeex mbirum délinquance économique et financière luubal dafa nekk loo xam ne dafa laaj tuuti temps waaye dafa laaj itam ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk lool ñu am taxawaay bu mat sëkk ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp duñu kenn ñaar duñu ñaar ñu bari lañ te li ëpp ñoom ñëpp duñu nekk ci benn place ndax léeg-léeg ki nga xam ne mu ngi jële fii alal ji ci réew mi fa mu koy denc fu sori réew mi lay doon maanaam nay nekk toujours à l'étranger li ci ëpp te ñooñu ñi koy def ak ñeneen koy defal dafa doon ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci denc alal ju ñu luubal waaye nag loolu yëpp tax na ba élément yooyu nga xam ne xaalis yooyu nga xam ne dañu koy luubal denc ko bitim réew lii mën a tax ñu jot ci mooy juge d'instruction yi il faut ñu liggéey ak juge d'instruction yi nga xam ne ñu ngi nekk ci bitim réew pour ñu jàppale leen ci liggéey bi maanaam pour mën a récupérer maanaam gis ba pare récupérer alal yi nga xam ne mu ngi nekk bitim réew ñooñ nag wax dëgg yàlla ay juge d'instruction yoo xam ne lañ ñu ngi nekk ci bitim réew ñooy def seen liggéey te ñun mënuñu leen a forcer donc loolu moo tax léeg-léeg it dina xaw a jël tuuti temps mais jafe-jafe yooyu ak nu mu mënti mel ak nu mu mën a toll li nga xam ne moo tax ñu teg ñu fi mooy ñi xeex maanaam saytu alalu réew mi sàmm ko ñoŋal ko dinañu ko def ak ni mu ware ak détermination bi nga xam ne moo ci war ak pas-pas bi nga xam ne moo ci war luñ ci mën a def it nag dinañu fexe lépp ñu teg ko ci yoon maanaam lépp luy àq ak yelleef nit ñi nga xam ne ñoom la ñuy topp dinañ leen koy respecter lépp luy àq ak yelleef différents acteurs yi nga xam ne ñu ngi intervenir ci procès yooyu aussi loolu dinañu leen ko fexe ñu respecter leen ko maa ngi leen di gërëm di leen sant merci beaucoup.